ndigal yu baax a baax tey dellu di leen siyaar ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñu doon dundal muy laylatu mawlidi nabi di guddi gi nga xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci la gane woon jamono muy guddi koo xam ne Sëriñ Tuubaa fonkoon na ko lool su masaana ñëw daf ci daan yokk li nga xam ne mooy ay xidmaam ndax sëriñ bi lim gënoon a wóolu ci digganteem ak boroomam ak ci digganteem ak rasulullahi mooy li ñuy wax xidma la gënoon a wóolu ngir sàkkoo ko ngërëmal yàlla ak sàkkoo ko ngërëmal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax weer wi rek su masaana dugg si daf ci yokk bu baax a baax lim doon def lépp ci xidma di ko jëme ci yàlla ak ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne loolu moo ko tax a tudd xaadimu rasul xaadim mi ngi jóge ci baatub xidma ci la baatub xaadim jóge mooy kuy liggéeyal yàlla ak di liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon naa leeral keroog xidma solo si nga xam ne moom la am nga xam ne sayyidatuna Maryama mi nga xam ne suñ boroom dem na ba tudde ko aw saar ci alquran muy suuratu Maryam daal di dellu it wax ci alquran ne moom suñu boroom tànn na Maryama ci kaw soxna yëpp tànn na ko def ko mu gën ci jigéen ñëpp loolu lépp daal di koy jox doom ju baaxe ni yenent yàlla Iisa alayhi salaam loolu lépp sayyidatuna Maryama mi nga ko amee ci li nga xam ne moom mooy xidma nga xam ne waajuram mi ngi tuddoon Ximraan moo tax ñuy wax Maryama bintu Ximraan Maryama doomi Ximraan waajuram Ximraan la tuddoon bi nga xamee ni nii soxnaam tollu na diggante dafa doon miséer di ñaan yàlla ngir doom ji daal bu juddoo mu doon koo xam ne kuy liggéeyal suñ boroom lay doon kuy xidmaal suñ boroom lay doon koo xam ne dana xidmaal suñ boroom ba suñ boroom gërëm ko ci baatin ak ci saayir mu mën caa jële ngëneel ak yiw ak leer goo xam ne dana mën a jariñ àdduna bi yépp waaye ba doom ji juddoo ba suñ boroom sax nangul ko ba suñ boroom nangul ko loolu ba ñépp doon foog ne sax kooku di doomam jooju di waajatu juddu moom mooy doon yenent yàlla Iisa ci boppam Maryaama bi muy ñëw ñépp dañoo foogoon ne Iisa moom moo war a juddu moom lañ ko tegoon waaye fekk booba ca ginnaaw laata yenent yàlla Iisa dikk ngëneel gu tol noonu yiwu tol noonu leer gu tol noonu yërmande gi tol noonu ak ndimbal lu tol noonu faaw dana jaar ci sayyidatuna Maryam ngir mu def ay xidma yoo ama am solo yoo xam ne dana ko gàttandoo ki nga xam ne moom lay ëndaale ngir barke boobu ak yiw woowu ak leer googu mën koo topp loolu moo tax bi nga xamee ne nii sayyidatuna Maryama juddu na ñu daal di ne moom di juddu na waaye jigéen la te góor ak jigéen bokkuñu waaye booba suñ boroom xam na la mu xam namm na la mu namm te it la muy nangu na ko te dana ko jëfe ba nga xamee ni nii dem na waaye ba nga xamee ni nii juddu na yenent yàlla Zakariya moom moo ko doon taxawu moo ko doon yar ndax waajuram bu góor dafa génn àddina am na benn yenent bu ñuy wax yenent yàlla Zakariya moom moo doon taxawu Maryama moo ko doon yor moo ko doon toppatoo ak doon ko saytu léegi nag Zakariya daal di wax ne moom de li nga xam ne moom la baayam bëggoon ci moom te muy mu yóbbu ko ci jumaa ji ngir mu fay nekk di fa xidma loolee faawu dana ko mottali ci la daal di jàpp ci ab loxoom ngir yóbbu ko ci jumaa ju mag ja ngir mu di fa xidma nam fay xidma nag mooy bokku ca ñay setal barab ba di ko bale ak di ko fobeere bu amee lu fa tilim te ñu war koo fóot mu fóot ko ak di jàpp ca togg yaag liggéey baag mooy xidma nii ngeen koy defee rek waaye booba nag dañ ne woon jumaa ja jigéen du fa dugg góor rek moom moo fay dugg ngir man faa def xidma waaye jigéen du fa dugg waaw ñu ne góor rek moo fay dugg ngir xidma fa waaye jigéen du fa dugg
moo tax bi Mariama ñëwee nag tey jigéen baayam daal di génn àddina ki nga xam ne moo doonoon yonent yàlla Zakariya suñ boroom jox ko ndigal ngir mu mottali yéene ji nga xam ne moom la bàyyi Mariama amoon ci moom ci la jàpp ci loxoom nag ngir yóbbu ko ci jumaa ju mag ja ngir mu di fa xitma bam demee ñoom ñëpp dañ ko ne du fi dugg ndax kii jigéen la te jumaa ji jigéen mosu fee dugg ngir di fi xitmaal suñu boroom xam-xam ya fa nekkoon ak sëriñ sa ñoom ñëpp gàntal ne jumaa ji moom jigéen mosu fee dugg te jigéen du fi dugg waaye yonent yàlla Zakariya ne leen cër bi ngeen am ci jumaa ji man itam moom laa ci am ndax sama xam-xam ak sama martaba ak sama tolluwaay may na ma man itam ma sañ a ndogal ci jumaa ji comme yéen léegi nag ginnaaw mbir mi demee na noonu nañ jël mbir mépp jébbal ko suñ boroom te déglu ndigalam ndigal lu suñ boroom joxe rek ñun ñëpp ñoo xam ne loolu moom mooy ndigal li bañ dégloo suñ boroom ci la leen suñ boroom xamal ne leen nangu na ngir Mariama mii dugg ci jumaam ji ngir di ko fi xitmaal ngir di ko fi liggéeyal di ko fi xitmaal ca lañ ko daal di soog a nangu boobee nag ca la daal di dugg ca barab ba ca jumaa ja ngir di fa xitmaal suñu boroom subhaanahu wa taala waaye yëf ya xatoon lool metti woon lool xitma bi yombul woon ci moom ndax góor ñi dañ koo jàppe woon soxna dañ koo jàppe woon jigéen yaataluñ ko woon benn yoon ci seen bopp wala ci seen biir wala ñuy nangu di bokk ak moom benn liggéey dañ ko beroon rek nanguwuñoo wax ak moom nanguwuñoo sax daanaka jëflante ak moom ndax boobu xale bu jigéen rek la buy toll ci juróom-ñaari at waaye mi ngeeg jomam mi ngeeg pas-pasam mi ngeeg pëstéefam mi ngeeg bëgg lu baaxam waaye booba xale bu ndaw rek la boo xam ne juróom-ñaari at rek la am ñu andi ko ci jumaa ji ngir muy war di fa xitmaal suñ boroom booba la xam-xamam tollooloon ak man-manam ak dooleem te yaayam jàngaloon ko la ko yaayam jàngaloon ci lim jot a xam ci liggéey tem tolloog man-manam ak dooleem ci loolu ci la tàmbalee woon ab liggéeyam waaye boobu juróom-ñaari at rek la am booba bale la man ak fobeere ak yu demee noonu la ko yaayam jàngaloon rek mu tàmbalee ca loolu di ca góorgóorlu waaye ñëpp beddi ko beru ko mu nekk fa moom di góorgóorlu rek di xitma di liggéeyal suñ boroom rek dem na ba nga xam ne ci ber gi ñu ko ber duñu wax ak moom duñ kaf ak moom duñ ree ak moom waaye pas ak positif bi mu am ci xitmaal suñ boroom ak liggéeyal ko suñ boroom di yebal ay malaayika yërmande yoo xam ne bu guddee ñoom ñoo koy wéttale ñooy waxtaan ak moom ñoo koy dalal ñooy fiixal xolam ñooy dalal xelam ñoo koy jàppale ñoo koy wéttale dem nañ ba nga xam ne léeg-léeg bu añ bi nuppee duñ ko nangoo tibbal wala reer bi duñ ko nangoo tibbal wala duñ ko nangoo jox ndékki di ko bàyyi muy xiif ak di mar ngir ñuy jàpp ne ginnaaw ko ne juróom-ñaari at rek la buñ ko bàyyee muy xiif ak a mar ak a sonn dana jiima jooy ngir delluwaat ci ay waajuram ngir bàyyi xitma yim doon defal suñ boroom ci biir jumaa ji waaye loolu gën koo yokk pas-pas gën koo yokk positif ak lim doon nekk ndaw tàmbulee dugg ci juróom-ñett jëm ci juróom-ñeenti at lim doon nekk ndaw mi ngi àndoon ak ngëm ak pas-pas ak positif xamoon na bu baax li nga xam ne moom la yàlla namm ci moom ak it yoon wi muy jaar ngir loolu mën a am boobu mi ngi doon liggéey ngir jëmmi boppam waaye mi ngi doon liggéey ngir doomam waaye mi ngi doon liggéey itam ngir àdduna sépp ndax loolee mu doon togg te muy leerug yeneen ci yàlla Iisaa ba mu ñoree ba mu yàq ko àdduna sépp jariñoo nañ ci leer googu noonu nga xam ne ci ber googu ñu ko beroon di lekk di ko bàyyi di naan di ko bàyyi muy xiif di mar ci la ko suñ boroom yërëme ba dafa mujj sax di yebal ay malaayika ngir ñuy jël ay ñam ci aljanna di ko andil ci foofu nga xam ne fi la doon nekk nga xam ne jamono bu nekk danañ koy andil ndékki lu jóge aljanna andil ko añ bu jóge àjjana dañ koy andil itam reer bu jóge aljanna ndax loolu lépp itte ju kowe ak pas-pas ak positif bi mu am ci xitmaal suñu boroom ak li muy nekk ndaw li muy nekk tuuntaan di loo xam ne lam ci xam bëriwul lam ca man bëriwul waaye la ko ca yaayam jàngal ko si néew tam xam ko te man ko ma nga ciy góorgóorlu kemtulaayal kàttanam ànd ci ak pas-pas ak positif bëgg a jegee suñ boroom ci xitma yi muy def waaye bëgg ci am njaboot gu baax gu barkeel waaye bëgg ci jëriñ itam àdduna sëpp te xam na ne loolu lépp mën na koo amee ci xitma bi muy def nga xam ne ci xiif boobu ak mar woowu ak wéetaay woowu ci la ko malaayika yi doon ñëw di ko wéttale ak di ko indil ay lekk di ko indil ay naan
nga xam ne dañ doon def saa buñ ñëwee ci moom rek di ko yurndu si ak di ko xool si ba xam sonn na wala lottu na buñ ñëwee dañ fay fekk ay ñam yu baree bari dañ fay fekk ay lekk dañ fay fekk ay fruits dañ fay fekk ay naan yoo xam ne yëpp aljanna la jóge mu bari fa lool ñu naan ko yow lii fan nga ko jële foo jële lii mu ne leen lii de sama boroom moo ma ko wërsëgale suñ boroom moom mooy jox wërsëg ku ko neex ci loo xam ne nii kenn du ko nat nu mu ko neexee rek ak nu mu ko bëggee rek na la koy defee subhaanahu wa taala nga xam ne ci xitma yooyu mu doon def ci la dem ba làq ngërëmal suñu boroom subhaanahu wa taala suñu boroom daal di koy wax ne ko yow de Mariama tànn naa la def la ngay ku ñu laabal sa boroom yi yàlla sa boroom tànn na la te itam laabal na la te itam tànn na la tegle ci kaw jigéen ñi ci àdduna bi yëpp waaw loolu lépp mi nga ko amee ci xitmaal suñu boroom ak liggéeyal suñu boroom subhaanahu wa taala ci noonu ci la amee jubluwaay ngir jox ko leer gi nga xam ne mooy leeru yonent yàlla Iisaa waaw nga xam ne noonu mu ko doon wéttalee ci ay malaayikaam di ko indil ay ñam yoo xam ne aljanna la doon jóge noonu la ko joxe doom ci lu dul boroom kër lépp di kéemtaan koo xam ne nit ñi dañu koo beddeeku suñ boroom yebal ay malaayikaam ñu koy wéttale koo xam ne dañu koy siis di ko xañ ak lekk ak di ko xañ ak naan suñ boroom ànd ak moom bam jaral ko muy jël aw ñam ci aljanna di ko indil koo xam ne góor ñëpp dañ koo beddee ko wan ko ginnaaw suñ boroom defal ko mu am doom te sax far amul boroom kër waaw loolu lépp suñ boroom mi ngi ci jubloo wane ne moom rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom te xam na ñëpp xàmmee na ñëpp te jege na ñëpp te mën naa defal boppam ci jaamam lu ko soob te du ko jaare ci kenn waaw ak itam di wane ne xam na jigéen te xàmmee na ko te yëg na ko te itam jigéen am na cër ci moom waaw loolu moo tax mu nangul ko mu ñëw ci biir jumaa ji ak lim doon nekk ndaw loolu moo tax it mu teg ko loxo jàppale ko bam jaar ci yoon woowu nga xam ne mujj na làq ngërëmam ba suñ boroom di jëflante ak moom jëflante boo xam ne ñoom ñaar rekk la waaw ñoom ñaar rekk la nga xam ne jigéen la waaye yàlla tànn na ko loolu lépp am jàngala mu yaatu waaw am jàngala mu yaatu ci ñi nga xam ne ay soxna lañ am jàngala mu yaatu ci ñoom nga nekk jigéen loolu téewul suñu boroom tànn la waaw nga nekk jigéen téewul suñu boroom laabal la téewul suñu boroom tànn la téewul suñu boroom mën a jëflante ak yow mu baasaratan loo xam ne nii lépp coobareem lay doon waaw yonent yàlla Muusaa yaayam suñ boroom wax na ak moom suñ boroom jëflante na ak moom waaw suñ boroom wax yu na ko waaw sayyidatuna Maryama moom itam gis ngeen fi suñ boroom jaar ak moom jëflante ak moom loo xam ne seen diggante ñoom ñaar rekk la yàlla ak i malaayikaam ak jëmmam ji rek ñoom ñoo ko séq waaw loolu day wane ne suñ boroom ubbi na ay bunti yërmandeem ak ay bunti ndimbalam ak i tawfee xam ngir soxna yi loolu lu mat a xam la lu mat a xàmmee la yàlla ay góor rek moomuñu ko waaye moo bind góor moo bind jigéen te lépp loo xam ne digal na ko góor su ko jëfee mu fay ko bu ko jigéen defee it dana ko fay waaw loolu lu mat a bàyyi xel la xitma itam lu am solo la loo xam ne gaa yi yàlla yàgg nañ cee jaar di xam suñ boroom di ko jege moo xam mu di ay góor moo xam mu di ay soxna itam loolu mooy yoonu sayyidatuna Maryam mooy yoonu xitmaal suñu boroom subhaanahu wa taala ci la làq ngërëm suñ boroom féetu ko fépp waaw mooy noonu ko sëriñ bi doon waxe sëriñ bi noonu la def ak suñ boroom moom it da koo féete fépp waaw da koo féete fépp bàyyiwul kenn mbaa muy seetaan kenn ma koy defal lenn da koo féete fépp rek waaw te loolu lépp xitma moo ko may sayyidatuna Maryama it ci xitma ci la ko suñ boroom féetee fépp waaw ci la ko féetee fépp ba nim ko joxe leeru yonent yàlla Iisaa alayhi salaam mu doon njëriñ ngir àdduna bi yëpp waaw nga xam ne doon naa wax itam ne nga xam ne kon teraanga jooju alquran ji yàlla wàcc ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom am na ci saar woo xam ne moom lañ ko tudde suñ boroom taggal ko boppam wàcce ci yonent bi saar woo xam ne moom lañ ko tudde waaw Sëriñ Tuubaa itam néewaana ñu gis muy way kenn
rawatina ak jigéen néewaana ñuy gis muy way kenn ku dul yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye rawatina ak jigéen waaye jël na xalimaam bind fusti bi sarfil xasanaat muy xasida goo xam ne sayyidatuna Maryama moom la ci tagg moom la ci way nga xam ne am na martaba ci suñu boroom subhaanahu wa taala ca bam ko tànnee am na martaba ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca bam wàccee ci moom alquran wut ci saaru lëmm wuñ tudde Maryam mu dellu amaat martaba ci Cheikh Ahmadul Khadim ci bi mu bindee fusti bi sarfil xasanaat muy xasida goo xam ne lépp ci sayyidatuna Maryama ci la ñu ko jëme te loolu lépp xitmaal suñu boroom moo ko may yéene ci sell ànd ak pas-pas ak positif ak nangoo liggéeyal suñu boroom subhaanahu wa taala moo ko may loolu lépp kon alhamdulilahi rabbil alamin xitma lu am solo la yoon wu am solo la ñi nga xam ne dañ cee jaar te di góor ñi ciy jaar te di ay soxna ñoom ñëpp jaar nañ ci bunt bu yaatu bu jëm ci gërëmal suñu boroom subhaanahu wa taala ñi nga xam ne itam dañ cee jaar te di ay sahaaba ñoom it jiitu nañ ku dul ñoom waaw jiitu nañ ku dul ñoom waaw mooy fi nga xam ne Cheikh Ahmadul Khadim foofu la jaar nekk Xaadimu Rasuul Cheikh Ibrahima Fall foofu la jaar nekk Lamp Babul Muridin waaw muy doon naa ci def waxtaan ci màggal bi biñ màggalee ba noppi doon naa ci def waxtaan doon ci leeral yu bari dafa doon aw yoon wu set wicc wu leer naññ wu jëm ci yàlla waaw waaye nag ku rëy du ko mën a def ku diis du ko mën a def ku bëgg àddina wala ku bëgg daraja wala ku yëg boppam wala ku gis boppam du ko mën a def waaw dafa doon yoon wu ñu denc ngir ñoo xam ne suñ boroom moo leen tànnal boppam def leen ñu ubbiku ci xol te yaatu ci xol te woyof ba noppi itam am yërmande am yëg-yëgu jëf ngir keneen dafa am lu ñuy wax ananiya mooy koo xam ne sa bopp rek moom nga taloo keneen sa bopp rek moo la yitteel leneen yitteelu la ananiya boobu nag mooy li ñuy wax égoïsme mooy njëlbeenug ñaawteef yëpp ananiya moo gën a bon sax rëy li ñuy wax al kibru ndax kibru ananiya moo koy jur kiñaan ananiya moo koy jur xitma nag moom loolu nga xam ne mooy al ananiya moom lay njëkk a génn ci nit ba mu set wecc génn ci moom rëy génn ci moom kiñaan waaw ndax xitma ki koy def faaw mu oyof faaw mu am tawaado faaw mu oyof waaye faaw itam mu nangoo sonn ngir jariñ keneen waaw faaw mu nangoo sonn ngir jariñ keneen waaw fi nga jëlee tawaado foofu nga rëcc ci li nga xam ne moom mooy kibru te muy rëy waaw fi nga jëlee sonal sa bopp ngir jariñ keneen foofu fi nga muccee ci alxasad daal di dugg ci li nga xam ne mooy arrahma foofu nga génnee ci kiñaan dugg ci yërmande waaw ndax léegi yow yaa ngi yëngutu di sonn ngir jariñ keneen foofu yërmande moo lay dugg kiñaan daal di set ci yow yërmande daal lay dugg da ngay gis kon xitma ni mu nekk tërbiya boo xam ne ne lay faxase ci doomu aadama jikko yi nga xam ne ñoom ñooy jikko yu ñaaw yi ak ni muy dugale ci moom jikko yi nga xam ne ñoom ñooy jikko yu rafet yi da ngay gis ni muy daanoo kibru andi tawaado ak ni muy daanoo alxasad andi itam li nga xam ne moom mooy rahma waaw noonu ne lay demee ba faxas jikko yu ñaaw yëpp bañ set andi jikko yu baax yi dafa am loo xam ne buñ ko dee wax nekkul ay kàddu nii rek waaye boo ko xoolee da nga koy gis waaw boo ko xoolee seetantal ko da nga koy gis nii waaw boo ko xalaatee seetantal ko da nga koy gis da ngay jàkkaarloo ak moom waaw da ngay jàkkaarloo ni nga xamee ne nii ni lay génnee ananiya te mooy égoïsme ni muy génnee kibru te muy ak rëy ni muy génnee itam alxasadu te muy ak mbañeel day génne itam xeqadu ak karahiya ak buxd yooyu yëpp ñooy ndey jikko yu ñaaw yi yooyu bu ñu xasee dañ jikko ju ñaaw duutu fa desati waaw te ki tàggat boppam ci wayefal boppam kooku ku ne xam na ne am na tawaado ki nga xam ne tàggat na boppam ngir di sonn ngir njariñ ñeneen kooku noonu ku sori ananiya la ki nga xam ne nii tàggat na boppam ngir di dimbale ñeneen ak di leen jàppale kooku leer na ne ku am yërmande la waaw noonu ni la jikko yu baax yi di duggee ba fees dell ci xol waaw lépp set lépp leer lépp taaru fees dell ak yërmande ak ndimbal loolu moom mooy xidma waaw yenent yi ci jaar awliya yi ci jaar ñoom ñëpp ca sàpp yu njëkkee ca lañ bokk ca borom cër yu mag ya te am nañ ci ay xaas ak i may ak i jagle loo xam ne yoon wañ jaar moo tax suñ boroom may leen loola ndax am na loo xam ne bu la ko suñ boroom jaralee yow itam da nga ko jaral waaw
am na loo xam ne boo ko defalee suñu borom moom it dana la ko delloo waaw waaw loolu mooy mbirum suñu borom waaw bu ko defee kon sant yàlla bu baax tey gën a góorgóorlu bu baax a baax ñoo ngi ci yoon wu jub xocc wu leer nañ wu jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala di ca dox tànk yu dëgër yërmande yàlla di ñu gunge ak barkeb rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéeyub Cheikh Ahmadul Xadim ak i fàgguteefam moo tax nañ sax ci di góorgóorlu fu ñu toll nañuy moytu tere yi luñ man tey tuub njuumte yi ak rëcc-rëcc yi suñ borom danañu ko jéggal nañuy jëfe ndigal yi luñ man tey boole jëf ak yéene suñ borom danañu nangul suñuy jëf danañu nangul suñu yéene bu ñu xool ci suñu mànkite ak ci suñu doyadi waaye nañuy xool ci màggug yàlla akuk matam akuk toweem nañ xam ne foofu kenn mënu faa dem ku fa àgg dañ la faa yóbbu waaye kenn mënu faa demal sa bopp waaw kenn amul matuk dem fa dees lay mottuli rek moo tax bul xeeb sa bopp bay jombale sa bopp yërmande yàlla ak ngërëmam ak ndimbalam ak i xéewalam ak i tawfeexam foofa ku fa dem dañ laa dimbale jàppale la yóbbu la fa da ngay def la nga man boole koog sa yéene da ngay jóg rek di daanu da ngay jóg ak a daanu rek léeg-léeg nga juum wax naka su dul noona mbaa nga def ko waaye réccul ci nga tuub jéggulu sa borom jéggal la léeg-léeg la nga war a def lépp doo ko man na mu ware da nga cay nam na bi rek di ci jóg ak a daanu waaye yërmande suñ borom ak ndimbalam moom moo koy mottali li am solo mooy pas-pas bi ak pëstéef bi ak itte ji ak yéene ji na sax ci sa xol te na ci dëgër te bu mu ci dañ ba mukk te nga ciy jiim foo toll loolee la suñ borom di fay innamal ahmaalu bin niyaati waaw mbir yi mi ngi ci yéene wa innama li kulli imriin maa nawaa lay mbir tey mbir mooy kenn ku nekk la suñ borom di jox mooy la nga yéene waaw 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 moo tax yéene nañ ko gën a jàpp te gën koo dëgëral bu baax a baax a baax suñ borom day fay jëf waaye day fay yéene boo dee xool ci sa bopp da ngay xàddi boo dee xool ci sa bopp da ngay tàyyi da ngay dàcc ndax saytaane jamono bu nekk mi ngi lay wan ne doo dara doo mën a dem fenn ñu baax ñi ñuy tudd ñoo la gën bokkoo ci ñoom mënoo mel ni ñoom mënoo leen a dab ndax yow kat yaa ngi wax nangam yaa ngi def nangam te ba tey bàyyeekoo ko waaw kon nooy mën a xalaatee ne yow mën ngaa bokk ci ñu baax ñi ëllëg waaw ñooñu kat ñi ngi leen di wax seeni jaloore ñooñu dañ doon fanaane naafila dañ doon yendoo julli dañ doon yendoo woor dañ doon def li te yow li foo ko kon nooy mën a dabi seeni martaba waaw ndax ñooñu liñ doon moytu ba léegi yow léeg-léeg nga juum ci liñ doon def ba léegi yow mënoo ko te defoo ko su ko defee nga daal di jàppe sa bopp koo xam ne doo dem fenn fekk déedéet kenn mëtul dara yàlla rek moo mat waaw foofa kenn mënu faa demal sa bopp yërmande ak ndimbal moo fay yóbbu ñëpp waaw ay njuumtee ki rëcc ñëpp lay dal waaw ku dul yàlla day juum waaw ku dul yàlla rek day juum njuumteeg rëcc ñëpp a koy def ku dul yàlla day juum waaye dañ laa wax ne la nga rëcc te nga tuub te nga gën a góorgóorlu dox jëm ci yàlla waaw loolu lu mat a bàyyi xel la nga war a def itam léeg-léeg nga man ko léeg-léeg doo ko man léeg-léeg àdduna jett la ba la nga war a def doo ko man waaye bu mu tee nga doon ki nga doon gëm li nga gëm bëgg li nga bëgg fas li nga fas yittewoo li nga yittewoo yéene li nga yéene xam ne fee defa laa bëgg a dem te it lu ma man danaa ko ci wax danaa ko ci def ngir dem foofee waaw te loo ca man rek nga ko ciy def boole kook sa yéene suñ borom moom mooy mottuli yéene yi mooy mottuli jëf yi mooy barkeel mbir yi mooy xettali jaam ñi moo leen di dimbale moo leen di mottuli moo leen di may suñ borom lam yor kenn mënu koo jënd dees koy maye ndax kenn amul njëgam aljana sax kenn amul njëgam da ngay def benn rek mu fulal la ko ba muy fukk waaw aljana sax kenn amul njëgam waaw suñ borom lam yor da koy maye ndax kenn mënu koo jënd waaw kenn mënu koo jënd ndax kenn amul njëgam kawe na riis na seer na kenn amul njëgam waaw da ngay def nag benn mu fulal la ko ba muy fukk mbaa nga def benn mu fulal la ko ba muy téeméer mbaa nga def benn mu fulal la ko ba muy junni xoolam la cay may mu may la ko ca kon leer na nañ ne dañuy jiim képp suñ borom di ñu jàppale waaye mënuñoo def lépp ba mat waaye nag dañ koy jiim suñ borom di ñu ko mottulil ci yërmandeem di ñu ci dimbale ak di ñu ci jàppale suñ borom nee na bu ngeen nekkul woon ci àddina di def ay njuumte di ma jéggalu ma leen di jéggal kon danaa leen fi jële andi fi ñeneen ñuy juum di ma jéggalu ma leen di jéggal suñ borom dafa bëgg ñu koy jéggalu
waaw waaw loolu lu mat a xàmmee la lu mat a bàyyi xel la waaw nañuy tuub rek ak di jéggulu di jëf luñ man boole koog yéene waaye suñu gëm suñu boroom na sax te na dëgër suñu kennal suñu boroom ak suñu wéetal ko ak xam ne dëgg moo ñu bind moo ñu moom ñu gëm ko bëgg ko di ko jublu ko di ko sant ko gërëm ak a jégguloo ko ñaan loolu na sax ci suñuy xol ñu xam ne sunna si Yonent bi mooy dëgg moo di njub moo di leer ñu tey góorgóorlu lu ñu man xam ne Sëriñ Tuubaa mooy suñu kilifa lim ñu digal lu mat a jëfe la lim ñu tere it lu mat a moytu la ñuy moytandi ko tere yi luñ mën tey jiim digal yi luñ man waaw waaye nag ñu boole koog di tuub waaw waaw ku dul juum amul kuy tuuba am waaw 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 ku mën lépp amul kuñ dimbale rek moo am ku mën a demal sa bopp amul kuñ yóbbu rek moo am waaw yërmande ak ndimbal ci la ñuy demee ca tolluwaay yu màgg yu kawe yu sore yu addina ak àllaaxira bu saytaane dëppuloo kenn waaw bu saytaane dëppuloo kenn waaw waaw loolu lu mat a xàmmee la lu mat a bàyyi xel la alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin baax na jërë ngeen jëf tàllal loxo yi ñu ñaan baarakallah bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in